asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen comme niñ ko baaxoo def rek samedi bu jot ñu andi leen benn vidéo bu aju ci ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir réew mi muy Italie tey nag vidéo bi ñu leen andil mooy Speed nag boo ko déggee benn système la bu bees boo xam ne si dafa nekk obligatoire ci réew mi le 1er octobre nga xam ne ñëpp dañ ko war a am. Speed nag système la bu noppale boo xam ne mel na ne moo gën a noppale yi fi nekkoon yëpp. Speed nag boo ko déggee li mu signifie mooy li muy tekki mooy sistema pubblico di identità digitale moom lay signifie. li muy jariñ it bari na ay njariñ comme yéen ci mën a gàttal rek lu ci mel ne boo bëggee dugg ci service yu bari da lay permettre nga dugg ci te doo ci am benn jafe-jafe. dana la permettre maanaam boo bëggee dugal say doom école fii ci réew mi foofu dana koy jariñ. boo bëggee dugg it ci lu mel ni agenzia di entrata wala INPS wala commune wala hôpital yëpp dalay jàppale pour nga mën cee dugg. Speed nag maanaam comme niñ ko mën a teqantale pour nga am ko lu yomb la gratuite la ci am na côté yoo xam ne gratuite la waaye am na côté yoo xam ne it da ngay am looy fay. waaye bi nga xam ne si moom la moo gën a siiw te gën a noppale gën a gaaw mooy poste italien yi soo demee poste dañ la koy defal doo fay dara. soo toogee sa kër it mën nga koo def ci sa ordinateur wala sa téléphone commencé ko waaye il faut nga dem poste ñoom ñoo koy activer. poste nag boo fay dem di ko wuti maanaam li ngay yóbbu mooy bu la neexee boo amee carte d'identité réew mi baax na wala passeport wala permis de conduire ñett yooyu dañ ci yóbbu benn ak sa carte docteur wala copie ci fiscal ak sa numéro téléphone ak adresse email yooyu ngay yóbbu boo demee ñu defaral la ko. waaye ñoom it bu ñu ko defaree ba pare dana am benn message buy ñëw sa adresse email nga confirmer mu soog a valable. boo ko defee sa kër it boo defee registre bi sa kër it dana am benn message bu ñu la envoyé sa email adresse boobu boo jotee rek moom ngay yóbbu poste boo demee ñoom ñoo koy activer. kon ñaari système yooyu yëpp bu ci ne mën naa nekk. waaye xam naa dana taxaw foofu tuuti rek ci adresse email bii ñu wax ndax adresse email dafa bari ñoo xam ne maanaam dafa dañ ko xaw a sàggane wala boog seen xam-xam bariwu ci ñu ngi jéggalu bu baax ci wax bi ndax ñu ci bari da nga leen koy laaj ñu ne amuñu ko wala ñu ne am nañ ko waaye xamuñu mot de passe yooyu yu bari yooyu yëpp. te adresse email dafa ne obligatoire maanaam kenn ku nekk da ko war a am comme ni ngay amee numéro téléphone ndax des na ci kanam tuuti moom it lépp ci lay jaar yu bëree bëri comme ni la daan envoyé sa téléphone yu bëri sa adresse email la koy envoyé fi mu toll sax commencé nañ ko ndax bëri yu bëri boo ci demee dañ lay laaj adresse email. adresse email nag njëriñam dafa bëri xam naa dañ ci indiwaat beneen vidéo pour gën koo yaatal waaye li leen ci mën a tënkal rek mooy képp koo xam ne si yor nga téléphone bu am internet yi ñu tudde ko smartphone yi am nga adresse email ndax loolu mënoo yor téléphone di ci dugg ci internet te amoo adresse email. par la force soo koy configurer adresse email ngay dugal ak mot de passe.
adresse email boobu nga ciy dugal nag da nga ko war a xam ak mot de passe ba nga xam ne suñ la envoyé message da nga ci mën a dugg génne ko yu ci bari nag léegi maanaam da ngay dégg ñu ne suñ téléphone maanaam numéro yi ñu yoroon bu ma changé téléphone numéro yi dafa dem wala photo yi dafa dem wala yu bari sama téléphone bi mu réer dafa dem te loolu adresse email boo xamoon fii maanaam njëriñam ci yooyu kon yooyu du la daal ndax njëriñam ci yooyu dafa bokk ci boo ko soo ko defaree ak sa téléphone maanaam numéro yi yëpp da cee dem day dem sa adresse email ak photo yeeg ak yi nga bëgg mu dem ci yëpp ndax Gmail boo fa créé compte rek da lay may 15 giga kon 15 giga li mu mën a def ci yooyu bari nga xam ne boo ko ci defee sa téléphone bu réeree wala ñu sàcc ko wala téléphone bi fay boo amaatee téléphone bu bees boo ko ubbee ak adresse email boobu rek la nekkoon ci téléphone bee da cee daal di ñëw nga xam ne kon duutu am problème numéro bi daa réer wala numéro bi wala téléphone ba mu nekkoon yoratuma kon xam naa foofu lañ jéem ci adresse email bi dañ ci andiwaat yeneen yu gën a leer kon ñu continuer ci speed bi comme ni ñu leen ko wax bu fekkee ne da ngaa toog sa kër bëgg koo defar comme lien bi ñu leen dugal ci suuf boo ko cliquer rek da ngay daal di dem ci fi nga xam ne mooy poste ID fii nag boo fi ñëwee da ngay ñëw fii ci registrati subito fii ngay bës boo ko bësee bu ubbi ko nga ñëw fii nag ay façon yu bare ngi su fekkee da nga ko bëgg wut ak carte d'identité électronique yi wala passeport parce que moom passeport réew mi lay doon wala nga am compte ci poste ba banque poste nga am fa compte wala nga am poste pay yooyu ci lay gën a gaaw parce que yooyu xam nga boo ko amee rek poste day daal di am sa date yëpp pour nga def requête boobu mooy gën a gaaw parce que yooyu ay 3 minutes lay laaj yi 5 minutes waaye bu fekkee ne amoo ko fa nag da ngay ñëw ci bii ci kaw bii nii nga def moom ay 15 minutes dana ko kii parce que da ngay dugal say document dugal say numéro téléphone dugal say adresse email ak yëpp soo ñëwee ci fii nii comme boo ki liggéey fii après da ngay jaar di ñëw ci procédure bi fii nag boo fi ñëwee da lay laaj sa numéro téléphone sa tur sa sant sa numéro téléphone et sa nationalité sa date de naissance province fi nga dëkk ak sa yëpp ak code fiscal soo ko rempli ba pare boo continuer rek procédure bi boo ko defee deuxième bi mu la indiwaat da lay wax nga def sa numéro téléphone sa adresse email yooyu boo continuer waatee troisième bi lim lay def mooy confirmation yi nga accettaare ko confirmer après boo xaaree kam tuuti sa message bi dina ñëw message boobu nga yóbbu poste pour ñoom ñu activer ko boo amee speed ba pare nag li muy jariñ bari na comme liñ leen ko limal yëpp bari na waaye biñ leen ci tënkal rek mooy comme boo bëggoon a dem boo ko maanaam boo bëggoon a dugg IMS xool ba xam ndax ñi ngi lay verser say contributi wala da nga bëgg am ay information yoo xam biir IMS nga bëgg a toog sa kër dugg IMS foofu speed bi te am na fa njariñ ndax bu boobaa da ngay ñëw comme lien bi ñu leen defal ci suuf it muy lien IMS bi boo ko cliquer fii ngay ñëw fii bu boobaa boo ñëwee sa IMS a ngi ni mais pour nga dugg ci nag da ngay ñëw fii ñu bind Enter my IMS bi boo ko cliquer maanaam site IMS bi day ubbeeku nga ñëw fii xam ngeen ne bu njëkk IMS pour ma sant dugg fa pin nga daan yor ak sa code ci fiscal nga daan def ci kaw fii def sa pin bi nga xam ne ñoom ñoo la ko joxoon pin boobu maanaam boo ko masaan wut da ngay def demande bi ñoom ñoo la koy envoyé lettre sa kër pin boobu waaye léegi nag speed bi dafa gën a noppali soo ci bëggee dugg ak speed bi boo ñëwee fii ngay cliquer rek soo cliquer fii da ngay gis ne ubbi ko nag gis nga ñeenti façon yëpp bu la neexee nga dugg ci ak IMS waaye boobaa ñun maanaam li gën a gaaw rek mooy ñëw Enter con speed boo cliquer fii gis nga da lay laaj nag ne
maanaam fan nga am maanaam fan nga am speed parce que comme liñ leen ko waxee woon société yi koy joxe bari na waaye ñun bu fekkee ne poste lañ ko am da ngay ñëw fii ci poste ID bi soo cliquer poste ID day ubbeeku fii nag bu ubbi ko léegi day fekk nga am application bu tudd ID poste da nga koy am sa téléphone poste ID bi gis nga nii lay tudd bu baax da nga koy am sa téléphone boo ko amee sa téléphone nag message bu ñëwee su la neex nga def sa adresse email fii def sa mot de passe waaye loolu day gën a bu la neexee da ngay scanner code bi rek soo scanner code bi rek day daal di def autorisé pour nga mën a dugg ci site bi ndax ñoom li ñu jublu mooy pour ñu xam ne yow mi bëgg a dugg fii yaa moom code ci speed bi soo defee autorisation bu pare nag après mu bàyyi li nga dugg léegi fii ni ñu koy scanner nan dem ci téléphone bi scanner ko te ñëwaat nañ ci téléphone bi comme application bi la ñu wax poste ID bi moo nekk nii gis nga poste ID boo cliquer rek après day daal di ubbi application poste ID bi bu boobaa ne da lay wax nga autorisé maanaam autorisable kon QR code bi ngay cliquer ci téléphone bi boo cliquer rek après photo bi day ubbeeku pour nga scanner code bi gis nga code bi boo ko scanner rek après gis nga téléphone bi da koy daal di scanner après nga daal di day daal di ubbeeku da lay jox autorisation pour nga mën a dugg ci speed maanaam ci speed bi gis nga day daal di dugg autorisation kon ne sax nga xaar tuuti mu ubbi la site IMSS bi ndox boo leen site IMSS bi ubbil na la ko nii nii nga laa def acconsento boo cliquer acconsento bi site IMSS bi day ubbeeku gis nga booba nag yow xool maanaam li nga bëgg a seet ci IMSS booba bu la neex nga ñëw fi ci home bi boo cliquer fii da lay génneel yii yëpp da la koy génneel bu boobaa yaa nga xool ndax li ngay seet mi ngi fii wala déet bu fekkee li ngay seet gisoo ko fii nag bu boobaa da ngay ñëw fii ci kaw ci baar bi fii nii nga maanaam nga bind li ngay seet boo bindee li ngay seet rek boo cliquer dana la ko génneel nga daal di seet li ngay seet boo paree nga daal di déconnecté génnat yii ay njariñam la ci speed bi comme exemple yi bu la neexee bu ñu demee poste boo bëggoon dugg poste surtout poste boo ci bëggoon dugg moom boo ñëwee fii bu la neexee da ngay def poste boo ñëwee fii da ngay def service ku poste boo cliquer fii da lay ubbil pass bi passu poste bi boobaa it boo bëggee dugg fii ngay ñëw maanaam boo ñëwee arrière personnel bi boo cliquer da lay ubbi pour nga def bu fekkee ne am nga bu fekkee ne da nga fay am compte banque compte poste ak yooyu fii ngay def accende wala ci mente banque poste wala poste bay bu fekkee am nga ñoom seen adresse fii ngay cliquer fii ngay def adresse bi def sa mot de passe fii ubbi fii bu fekkee nag ne da nga bëgg a dugg ak speed bi fii ngay ñëw ci suuf poste ID speed a def accende kon speed bu waay comme nim la defal fële ci IMSS bi la lay defarat fii da ngay ñëw fii ak sa téléphone nga scanner fii rek soo scanner pour jox ko autorisation après nga daal di dugg comme it noonu lay demee moom it comme site yu bari nii lay demee moom il faut boo duggee ci site bi def ne damay dugg ak sama speed il faut mu laaj leen autorisation ndax yow yaa ko moom wala déet kon loolu mooy speed maanaam xam naa yeneen yi ñu ciy waxee incha allah beneen vidéo bi la waaye liñ ci bëgg gàttal daal mooy ab système la boo xam ne benn kele la boo xam ne day ubbi buntu yëpp
ndax bu njëkk boo fàttalikoo boo demee IMSI dañ la daan jox code nga dem agence intrant ñu jox la code nga dem commune ñu jox la code foo dem ñu jox la code léegi nag benn bii ngay yor foo dem rek mën ko ubbi kon mel na ni moo gën a noppale kon xam naa vidéo tey bi fii leen koy tënkee incha allah di leen jox rendez-vous ba samedi bi ñëw incha allah ñu lay wax rek ne boo abonné gul ci canal bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné ndax yeneen vidéo yi bu ñëwee nga mën ci jot kon ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu àq ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah